asalaamaaleykum mbokku jullit yi rawatina mbokku Taïba Mbayeen loolu bu ngeen ko déggee rek xam ne diine woote na ñu woote nag du ñenn ñu dul waa Taïba Mbayeen Taïba Mbayeen nag mi ngi ci région bu Kaolack département bu Nioro commune bu Kër Mandongo arrondissement Wack Ngouna ñooy amal gàmm bu mag at mu nekk atum 2024 bii nag ñoo ngi koy waajal ci ndigalu xalif général bu Léona Niassène di sunu baay ju baax Cheikh Ahmed Tidiane Niass yàlla na fi yàgg lool te wér waa Taïba Mbayeen nag seenu gàmm comme niñ ko doon waajalee rek soppey Taïba Mbayeen ak taalibey Taïba Mbayeen xam nañu li leen war ca bis ba rawatina nag ñi nga xam ne dañoo nekk ca bitim réew mu di Europe ndax am na lu ñuy barkeloo mu toll ci fukki junni di 50 000 kon nag képp ku barkeloogul ñoo ngi lay woo waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ñoom ñaari junne la ñu leen sas muy 10 000 francs wala lu ko ëpp kon nag baral leen jéego yi ngeen barkelu ndax gàmmu atum 2024 bii kat dafay ala dawmel lool loolu sax tax na ñoo ngi potoxlu di woo village yi nga xam ne ñoo wër Taïba Mbayeen ànd ca ak imam ratib bi mi ngi tudd Baye Modou Mbaye Baye Modou Mbaye moomee sax doom la ci sunu maam Khalifa Tafsir Mot Mbay moom sax la ñu tegoon gàmm gi ci loxoom ki defoon loolee moo di sunu maam ju baax lool di maam Alhaaji Abdoulaye Niass kon nag mi ngi ànd ak chef de village bi di woowaa kër Taïba Mbayeen jépp ak responsable yi nga xam ne ñoo dëkkee ca wàllu woowee muy gàmmu 2024 Taïba Mbayeen allahumma salli ala sayyidina Muhammad yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal